أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna rawahu muslim abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na wa man salaka tariqan koo xam ne soobu na aw yoon yaltamisu fihi ilman di ca sàkku xam-xam sahalallahu lahu bihi yàlla yombalal ko moom kookee nga xam ne soobu na yoonu di sàkku xam-xam ci yoon woyum soobu tariqan ilal janna yoonu al jana bokk yi ngëneelal sàkku xam-xam dafay feeñ bu baax ci xadis bi ay itam xam-xamu diine bi nga xam ne moo lay tegtal wan la yoon wa nga xam ne ca ngay jaar ngir jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala ca na mu ko santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko noone mu ne nag koo xam ne soobu nga aw yoon woo xam ne yoonu sàkku xam-xam la yàlla borom bi subhanahu wa taala yombalal la yoonu aljana nga xam ne soobu yoonu woy nga soobu day nekk ci yow soobu yoonu aljana wu yomb kon lu am solo la yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal nuy ndokkeel jul yëpp itam ci at mi nga xam ne ci lañu tàbbi di atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay gi di ñaan yàlla nangul nu mbooleem loo xam ne def nañ ko ci at mi weesu luñ ci def ci rëcc-rëcc yàlla na yàlla jéggal nu ko waaye itam ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala at mi nu tabbi nu fekk ko ay at yu baree bari te yàlla borom bi subhanahu wa taala nangul nu mboolem loo xam ne danañu ko ci def te xirtal ñu ci tam ba ñu sax ci rek ci di ko jaamu di ko wéetal musul ci lépp loo xam ne ak mooy ko la noonu ci ndokkel ñëpp di balu xaq ñëpp di balu xaq ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu